xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Moustapha Guirassy di ministre de l'éducation nationale ginnaaw ba mu amalee ay audit ba noppi yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi tooxi duuna yi nga xam ne dañ ko doon amal ci jàng meeg jàngale mi ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba fi président Macky Sall di daan nekk ci boppu réew mi. si li ni mel kii di Moustapha Guirassy ne ginnaaw ba fi président Macky Sall di doon nekk ci boppu réew mi daa am lu tolloog 1700 enseignants yu demandé woon ay détachement maanaam dañoo sàkk woon daal di bàyyi jàngale daal di dem defi leneen waaye nee nag 1700 enseignants yooyee ginnaaw bañ bàyyee jàngale daal di commencé di defi leneen ne li ni mel sababul woon ñu daal di dog seeni salaire ne ñooñee dañoo continuer di liggéey feneen di fa fayee ko ba noppi ñu continuer di leen di fay seen salaire u enseignement biñ daan am ci réew mi di Sénégal nee nag ginnaaw bañ amalee audit boobee ba noppi ba daal di identifier 1700 enseignants yooyee ne état bu bees bi daal dinay dog salaire biñ daan fayeeku te mu doon bàyyeekoo ci liñ nekkoon ay jàngalekat. kii di Moustapha Guirassy daal di wéyal ne ba tey ci audit yi ñu daan amal daal dina leen di won que ne ci réewu Sénégal bëri na lool ay enseignants yi nga xam ne tamit dañuy daal di fayeeku waaye duñ dem daal di jàngale ji ne li ni mel nag dinañ ci daal di jël ay mesures yu ferme ngir ñooñee état bu bees bi daal di xeex ak ñoom bu baax a baax ndax ne ci réewu Sénégal dañoo am ay déficit d'enseignants maanaam jàngalekat yi doyul ne li ni mel sax moom moo sabab ci lu yàggul dara état bi daal di lancé ak campagne de recrutement ngir yokk nombre d'enseignants yi ci réew mi di Sénégal ne si li ni mel état bu bees bi soxla na ci lu tolloog 2000 enseignants. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.